mais frère. comment. naka mbaay. def jàmm. naka tey. def jàmm. maa ngi door a yeewu nii. kër sax maa ngi géej laa jóge woon bàyyi sangu nii léegi. ah wóoroo yow bàyyi. bon ankay damaa wóor. wóor moo tax ma ñëw fii damaa ñëw pour ñu GPL sax. non man dama yaa xam ne damay wóor a bouse nii. xoolal yow boo gisee benn taalibe si yoon bi jàppale la. waaye damaa wóor damaa sonn loolu moom. taalibe nga dee sara xanaa wóoroo. wóor naa kay mais su ma sarafee taalibe bi après damay ñëw ndogu si. waaw amul foofu mooy loolu. méttul waaw léegi. waaw ok waaw. léegi de grand. waaw. naka mu. est-ce que. lépp jàmm. mais xam nga fii gàll taalibe yi nga. grand baay xanaa danaa koor gi daa métti ngeen. xaw ma gàll taalibe yi. ah garaaw man de peewle bi laa leen doon sarax mais ni nga xamoo ko kenn garaaw. gayen. kay. lan la woon baay. waaw xanaa gisoo ma gayen man taalibe laa. taalibe. taalibe laa kay. taalibe dina sol baay yu naaj nii gars. taalibe laa de xanaa gisoo. rek booy waaj a wàccee moom day def. ah ok kon daara ba nga nekkoon quoi. waaw fa laa newoon nii. ah wax nga dëgg de baax na xaaral ma sarax ko. tuw maa la jërëjëf. jërëjëf. maa la may. ñëwal la. waaye affaire bi saraxal naa la ko de bu ñu eggee rek moom damay ndog wax naa la. saraxe nga ko saraxe naa ko nag. waaw méttiwul waaw. mooy loolu. kuna sa waay ngi de kii laa sarax de baay. sarax de baay sa waay ngi sax. kan mooy taalibe bi. kii nii moom laa ñëw fekk fii man ko gaale taalibe laa wër nee na moom taalibe. kii kan Coly. wala boog frère. naaj. maa est-ce que gayen. mu ngi nii de. ki mooy taalibe moom mii moom ko wax. Coly kañ nga nekk taalibe yow. waaw gayen. lan kañ nga nekk taalibe laa la. moom laa ko jox mburu bee ngi xolo kii kayit bee ngi mu ngi nii. bërëb baa ngi. kii du taalibe booy kii ñoo bokk gaale. bay teg nii. nii la fi nekkee du woor dafa ñàkk fayda. waaye kenn dafa ñàkk feere rek. am sigim ñàkk fayda bëgg a dee. nañ ko kaña. kii xaaral aji yat sax. kañ kañ la bay